salaamaaleykum suñu mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq te di leen baal di wax ni waa association def te yàlla tax dirigé par Nogaye Diop ñooy ñëwaat fii ci diwaanu Kees ñëw fekk si fi suñu mag suñu sœur ku ñu wax Ndeye Fatou ñëw kër Ngéwël bi fas yéene fee indi ay don ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo kon soxna Ndeye Fatou ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. station ànd def te yàlla tax ñu ñëw Kees nag fekk si ma sama waa ji ngeen ñëw fekk si ma ma kontaan ci lool nag ngeen fekk si ma ci samay biiri nit samay biiri nawle sagal ma tey nag ñu ngi commencé jox dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbi alamin di jox kumba mi nga xam ne nag danoo yàgg mu baax lool nag jaañ sama mag ju ma bokkal ndey ak baay ñu daan ànd ba yàlla génne ko àdduna kumba mii nag topp ko lere ga waaw Kumba Jaañ ku baax ndey wala wa barakaatu man damay sant rek di dellu di sant ci yàlla ci daraje sëñ Fallu Mbàkke ndax sëñ Fallu rek laa yaakaar lu yokku ba yëg ko yàlla na mel ni jumaa yi Tuubaa ja ndax jumaa yi Tuubaa ja bés mu ne dañ koy sañ seet Seydina Muhammad bés mu ne dañ koy siyaari julli ci yàlla siyaari Muhammad yàlla na leen yàlla dolli jàmm yàlla nañ yokku ba yëpp ko ci darajey sëñ Fallou Mbacke borom Ndindi lu nu bëgg yàlla na leen ko sëñ Fallou defal jaboot ku ko dimbali yàlla moo lay dimbali. mbooloo mi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant social bi fi ñëw ndey lee nga andi ko nga ñëw na ci quartier boo xamante ni macha allah quartier Ndeye Fatou la ndax fii la cosaanoo fii la famille ne ay jabaru càmmiñam ne fi moom mu doon nit ku baax social bii ngeen andi social bii ngeen andi da ngeen fekk Ndeye Fatou di def social looloo waral bitim réew def social mu ngeen andi ko fi fekk si ko mu doon koo xamante ne nii nit ku baax la moom Ndeye Fatou tukki na nag bàyyiwul benn famille mi ngi jàppale ñëpp ci social benn bu tukki la macha allah waaye mel na ni fukkuy tukki bu dikkee lépp lu mu am andi na ko ci biir këram andi ko ci biir famille bàyyiwul kenn buy ñibbi day dem buy ñibbi du yóbbu benn yëre du yóbbu daal lu mu andi rek bàyyi na ko ci kër gi ndax social ki andi social bi fii muy Nogaye Nogaye Thiès mi nga xamante ne moo andi social bi andi ko Ndeye Fatou ñun famille Ndeye Fatou ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla télé bi ak li mu def ci social ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla na gis lu kawe njortam ndax ñii mu jàppale ñii ñu sonn kese lañu ndax jaboot metti na munoo yelwaani munoo ñaan sa ngor rek ngay nekkee kon bu xëyee suba andi ñu teraanga ji wàcce ko ci ñun kenn ku ne mu jox la ko ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yàlla ubbi buntu xéewali yéen ñi ko andi suñu borom andi buntu xéewali may ñu jàmm may ñu wér may ko bépp dilu kontaan nañu lool ñun waa Thiès macha allah chéri kooku kontaan ndey lay yow Nogaye dalaa gërëm waxee woon egsi nañ Kees joxe nañ ñi nga xam ne ñooy yelloo don yi ñu fekk si fi kii di suñu sœur Ndeye Fatou nekk ba Italie nekk faak Nogaye moom tamit mu am liste boppam joxel ñu ko ñi nga xam ñoo ko yelloo ñu séddale leen ko macha allah di kontaan di rafetlu bu baax ni ñu accueillir di kontaan bu baax ci waa Ngéwël